foo ànd ak suñu ay programme jaajëfal nañ bu baax ci teewlu bi abonné leen te ngeen activé cloche de notification bi ngir bépp xibaar boo xam ne rek dugal nañ ko ngeen mën ko jot. ayca jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di sant yàlla tey si di ànd ak yéen tey ñu ngi fii ci arène nationale muy bis boo xam ne Jolof Events moo fi woo di structure boo xam ne Mass sunu frère moo ko taxawal ñu ñaan yàlla defal ko si ndam ndax Jolof Events structure la boo xam ne Mass bi ko taxawal reporter la woon comme ñun daa nga àndal ñun sur le terrain jéewoo géew ñu ko daan wàcc tey mu teg ay pas ba gis ni tey war na mën a am carte promoteur mu dem ut carte promoteur ngir dugg ci làmb loolu moo yokk ci làmb ñuy gërëm média bi fi nekk yëpp di gërëm képp koo xam ne rek yaa ngi tas ko xibaar te teew fi tey ñu war a présenté ay mbër yoo xam ne tey combat yi bi ñu war a am le 4 janvier fii ci arène nationale muy Vito ak Lo Karim muy ñaari combat yoo xam ne tey jii yaakaar naa ne tey combat boobu rek tey combat amateur la combat la boo xam ne tey jii kenn ku nekk yaa ngi ciy gis sa bopp ndax li ma naan combat révélation yoo xam ne même surtout foofu roi des arènes ëllëg mu génn foofu ndax combat la boo xam ne ñaar ñu koy bëri ñemente nañu bëggante nañu te am na fu teg seen bopp tey ñu war a présenté combat bi. waxal ma yaay gars yi déglu la looy wax muy leer baar benn bi yaa ma bëgg doole mais dama lay dam yow boo ma téye yow yaa ma bëgg si làmb ma nee naa dama tukki woon bàyyi lépp am na ma nekk si làmb moo ma indiwaat nii kan mbër yu ma bëgg feeñal mais du yow kan mbër laa bëgg feeñal si làmb mais du yow Pikine boo ngeen moon ñëpp Ama Baldé rek laa koy bàyyi parce que dama ko yaa ko bëgg mais Pikine ñëpp maa leen man maa leen tax ko bëri fuuf man maam ku ma laa may dama yónni yàkkal bi Tëngéej dafa soxla Tëngéej laa la yar Tëngéej li nga doon sama mbokk taal bi moom ma jàngal man may 2002 xanaa doo xool xale bu ndaw bi ak Bamba Alla bi déggoo ma de Bamba Alla bi lu ma naan dox sax yow mënoo wax yaa ngi bëri ne nii man may gaaj ngir jëm di Sëriñ Tuubaa dëggal sa bopp billaahi boo dëggal sa bopp mu door a nga daanu comme maa billaahi wallaahi wa taala boo dëggal sa bopp mu door a nga daanu maanaam man fuuf d'accord boo tënkee dañ ma ngemb de kaay waa jóge nii mun na yaakaar ñëwal te du ma tas seen yaakaar nag d'accord léegi nag li billaahi wallaahi wa taala door nga daanu billaahi maanaam man foofu takk rek nga mën mënoo bëree takk nga mën jaay doole champion nga nag champion bu rëy nga mais maa lay njëkk a jox defet si kàttanu yàlla d'accord te dañ soxla de te maam ku ma la mbaay dañu woo ñun mbëru tëgg yëpp am na ñu dee te dañ ko war a indil nag man soxla ma roi des arènes soxla ma xaalis si lamb mais naa wane sama bopp fii déjà bi ñëpp xam d'accord léegi arrière comme programme bi bari Mbama la dëgg la mun de gaañu bi Mbama la dëgg la mooy fu ma la dóor laa fu ma la léegi nag yaa ngi nekk si whatsapp bi di njàll di tàgg sa yaram di def lépp yàlla nga dox amoo doole waaye amoo doole xanaa naan ay doom instant bi am donc waaw yow entraîné jël de dama ko boo simee ko ma simee ko maa la gën a pare pour man ni mu ma sama bopp 10 combats waaw maa ngi ñaata 10 combats dama lay dóor na seet da nga naan ay 10 combats ma lay dóor na bëri wax na kii ak bëri wax na kii non comme ma wax damay wax de maa jël ko dara jàmm damay wax jëlee naa dugg woon ak bëri wax ñeenti combat yoo xam ne moo ko indi Sénégal waaw mu tourné daal ci jiyaat do yaat do mu yakat est-ce que tamit waaw loolu laa parce que dama ne da nga ne wax est-ce que fi nga retourné fi nga dal yu dina do est-ce que waaw ulde bi dama ne xat la ah ñene mënoo ko dal billahi doo ma dal billahi doo ma dal boo ma daanee si boobu nga wax ci si lamb billahi doo ma dal lu waat billahi doo ma daan bu nekkee suñu borom doo ma daan bu dee entraînement mooy may ndam bu dee entraînement mooy may ndam wala fit wala bëri dama koy am sa kaw xanaa yàlla xañ ma yàlla rek léegi yow yaa may léegi nag def leen ni kenn ku nekk woote parce que yow yaa may téye man nekk sama ginnaaw dafa bëri li am solo leen li am solo mooy arrière léegi arrière laa tudd déglu ma man déglu ma la pare naa say mbir pare naa say mbir moo
sama morom yi laa la wax nañ ma xaar bu baax dama fi am xaalis yi CNG dama koy jël si bii mooy si ñaata bii mooy sama 4e combat benn def moom mi ngi ci 12 combats. loolu nga di doon morom bu foo teg loolu. loolu yëpp garaaw parce que xam naa ne lamb ji aajowul léegi ki am na lii combat ki am na lii combat léegi war a dajale bu doon loolu bëgg di moo njaay waa réserve bëri si est-ce que yaa ngi dégg te Siteu dafa rampé ba egsi foofu teg ko di bëree moom lamb ji léegi dox dajale rek amatul ay yooyu noonu de ak ñu fay la xaalis ngeen ñëw bëree ndax ku nekk da nga war a am say soxla sa gaale ba ko faj te man soxla yi ma war a am sama yi ma am sama gaale ba ko faj sama xaalis dafa nekk CNG dañ koy jël si kàddu gi yàlla faj mais fi ko la jël fii est-ce que dana yomb ci koo xam ne tey jii dafa toog ay victoire ne daa mer ne moom boo bëree daan nga soxla sa waay gis nga booy bi nii soo bëggee dégg xam na bu baax li may dégg man jàkkaar moom xam na bu baax fi ma daan dégg mag foofu si yaa ngi dégg. waaw man bëre maa mais est-ce que xam nga xale xale boo xoolee xam na xale bu xeexee xale ala nekk xam xale boo xoolee état ak forme da nga nekk xale parce que di leen yëpp si loolu soo leen courage da laa jëlee comme ma daan kii naa dàq ji naan ma jaxaay nga dem maa yow bu ñu booloon fii léegi dama lay gëm am talent nga rek ko soxla barki sëñ fii dara dama gën a dof fii dara bu gis gars yi lu jàppale li ngay day lamit man lu ma ñëwee ñeme woo ko barki Serigne Touba xam nga combat bi nan la taxawee combat bi xam nga nan la taxawee moom déggoo daa rek bu gën a dee moom sama fan la woon moom da wër si TikTok bi lu mu gis ma dugal mu aimé ko partage fexe ba am sama numéro ñu dégg yaa may dégg yaa yow instant ngay reçu déglu ma rek li may xam na wala am soo amul rek lay war non man nga faani dem ba lamb góor yi ne instant daa topp di wër adversaire ba sonn nag aw ma adversaire mu ñëw fekk ma topp mu ñëw di ma jéem a defee di ma tëpp ma ne ko yow booy kaay loxo bi laa jàpp waaw jàpp ba sonn ñam si Ousseyn loolu dafa yàgg loolu barki de moo njaay la loolu seede baaw si biir stade parce que alxuraanu karim fekk kii bi may wutal adversaire ma woo kii nag ne ko caat li ngeen léegi leen bu gën a bëre ak man est-ce que dégg combat bi nooy nepp yow booy dégg nga yow li wax ni lan la demee. yow booy dama baax li may am na wala amul rek soo amul rek nee naa maa ngi doon si stade bi ñëw nii moo ko di dem mu ne ma comme ça ma moo bëre man doo bëre sama booy bi maa ko man bu ma nekk laa sama booy kii moo ñeme yàlla booy barki alxuraanu karim bu dee li may wax bu dee moom moo am dëgg yàlla ko yàlla may na bu dee man maa am dëgg yàlla may léegi loolu lépp amul solo li am solo mooy le cadre mooy xew le cadre booy naa la mbéy rek man bu dëgg grand bi laa du bëre man loolu doon doon sama gars man li ma am say gars lu mbër bu ceeb bu ñu fayal déglu ma rek damay déglu ma man bu yeewoo grand bu ma daan. ah bon bu yeewoo grand bu ma daan laa wax. seen papa la parce que man say gars lu mbër man si gars lu mbër man loolu garaaw yow kooku xam naa ne booy wax ak moom sax kooku booy wax ak moom sax yaa ngi ñëw si loolu kooku booy wax ak moom sax booy wax ak moom sax kooku moment yi du moment wu tontu loolu noonu parce que kooku noonu xam naa li mu doon champion la d'accord yow géewaay bi nga dëkk champion yi fa nekk champion yi fa nekk man dama ñaan jalaay bi nga dëkk champion yi fa nekk man dama ñaan yàlla benn yoon mooy wax dara lu baax sa tool sa kaw déglu ma rek ma ne si bu tudd ay sarko boy soo ngee jàmm laa la wax suñu diggante bul tudd ay sarko sinon ama combat bi laa la wax jàmm doon wax lu jàmm laa la wax parce que alxuraan si yow réew entraînement sama fekk la fa man dama la toog de dama lay wax loo xam dama dindi man lu ma la wax teg ko téere dama lay wax rek dama lay wax daal en tout cas looy wax na nga xam man dama toog de man dama toog dama dëgër voilà non la demee entraînement dara da lay wax rek Matar Mbaye nga sa Paul yow boy yow ngay fan sa bandi nga wóor na yàlla dinaa la dàq yi humilier la stade wóor na yàlla nee naa la man sama bët lu mu gis nii moo ko jël koy jël li ma dëggal sa xam nañ loolu parce que yàlla toogal loolu amul sens dinaa la duma daan la daan doo dara li ñu la ila bëggoon ñëw ila bëggoon doo dërëm vidéo bi laa xam ne vidéo bi ma xam moom daa dama sama bi du yomb wala karim amul karim waay ba mu may sama jàmm waay doo ba mu la moom wala ma am ko duma tëdd ba guddi sax damay nekk dof duma tëdd ba guddi ma la doon dof
gën la dem ngonk gën la dem ës ñam di waa bu baax a baax maam Serapha ak nga am ab bi bokkul waa Diourbel lépp lay sant na ko sant fii nii yo am jàmm am ab bi bokkul grand waaye ci bo yooyu ñu de wax ko bi la parce que maam Serapha jaale ko waa Guédiawaye lépp lay sant na koy sant tey jii bu yeesoo tey doo sant waa yow de wax dëkkandoo doo topp abonné leen te ngeen activé cloche de notification bi nga bépp xibaar boo xam ne rek dugal nañ ko ngeen mën ko jot